بالحرس ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد سفي عبدت رب العالمين مع الأمين والأمين وانقاد سبره الأمين. alhamdulilah mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu fii ci Porokhane di ñaan sunu borom defal ñu jàmm ak tawféex di nuyu mboolem jullit yëpp nuyoo bi ñu ci jiital xalifa général des mourides Cheikh Mamadou Mountakha sunu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér te lépp lu mu naaral la liggéey si Ahmadou Bamba sunu borom defal ko tawféex mu def ko. kon tey fii ñu nekk liñ fi tax a nekk rek mooy ab liggéey bi lan la mooy liggéeyal Soxna Jaara ci lan mooy dañ koy liggéeyal ci bisam bi nga xam ne moom la ko sëtam bu baax ba Cheikh Mamadou Bassir wooteel ñu teewee ko ci barab bii kon barab bii ñu nekk nag ñu ngi fi feggoog Serigne Ibrahima Ndiaye mii yor micro bi nga xam ne mooy jëwriñu teen bi ñun ñëpp monsieur le kilifa ak Serigne Alhaaji mii ñii ñëpp di bokk ci biir njabootu Serigne bi kon léegi li ñu jiital rek dañ ciy wax ni daayira bi nga xam ne moom moo taxaw liggéey bi Serigne bi moo ko tuddee ahlu tarbiya wa targhib bi kulli ma yaxtama bi xidmati Cheikh al Khadim loolu day du rëy muy xeemanteef ci képp koo xam ne yitte woon naa liggéeyal Serigne Touba waaye nag mu nekk ci biirum njabootam mu nekk daayira boo xam ne buñ la doon wax duñ la mën a wax ne daayira la boo xam ne fu waay jógee rek ñu da cay bokk rek ñu bind ko ca déedéet ak njaboot bu lëkkale ci benn buum la njaboot googu ñan la mooy ñi nga xam ne dañoo tërbiya Serigne bi ba Serigne bi yeewu leen ak ña fa des ñooñu ñoo ànd Serigne bi jox leen liggéey bi ci li ko jiitu ñu nekkaloon ko ci digg daaraam ji nekk Touba te muy daara ji gën a mag di daaru Tansil ñu am luñ ko fa warlul am luñ ko fa wàcceel lu jëm ci wàllum dund jëfandikoo donga ya ba liggéey bi nga xam ne Cheikh Mamadou Moustapha bi mu nekkee ci ay loxoom bi mu ci jógee bi mu ñëwee ci Serigne bi xalaatut ñen nit njabootu boppam booba kon sunu taxawaay ci barab bi loolu moo na fi indi liggéey bi nag buñ fi nekkee organisation bi ni ñu leen ko waxee ñu ngi koy liggéeyee ci méthode boo xam ne ay xaaj la bii ñu ngi ci barab ba bii ñu ngi ci teen bi bii ñu ngi ci biir kër Soxna Jaara gi waaye nag bu dee ci teen bii nga xam ne ci ngeen ñëw ci ngeen ma laaj da ngeen di gis ne am na sile yi ñu sol di ngeen gis lukkoo bi ci biir danañ ko ci bind mooy mandarga daayira bi loolu nag am na ñu ngeen gis ci biir teen bi ñu jukki ak di sol di ko yor ko gis ngeen ci biti ñoo xam ne dañuy régler rang gi di joxe bidon yi ñu di ko sol gis ngeen tamit ñuy ñëw ñu leen di wan bunt yi ndax mag bu rangee 1 kilomètre wala mu rang 200 mètres bu dikkee aw yaram dana sonn ba du xam mbedd yi mu war a jaar waaye nag suñu boobu def na tawfeex yi am na ñu nekk ci biir ñoo xam ne ku ñëw ñu mën laa wax fa ngay jaar ak fa ngay génne bu ngeen amee ak settantal di ngeen gis ni sàmmante nañ ci ak ponk l'islam liñ ci mën suñu kéem lay kattan ndax fu ne gis ngeen ni jigéen ñi am na buntu bu ñuy rangee waaye am na buntu bu ñuy génne góor ñi tamit am na buntu bu ñuy rangee am na buntu bu génne yi ci des nag ay doroor la yoo xam ne loolu ci doomu aadama la àndal ndax barab bi moo tedde noonu moo tax organisation bi noonu la ko doxalee loolu nag day tegtale ni jigéen ñi nga xam ne ñoom ñooy borom màggal gi ñoom ñoo ci ëppale ci lépp waaw ndax ñoom yaakaar naa ñoo ci ëppale sax ay fenêtre loolu waral ñoom ñu am ci ñaari rang kon loolu lépp dañuy wax ne rek kenn ku nekk dañ koy jox cërëm bi nga xam ne moom la moom lii daal bokk na ci li nga xam ne mooy doxal leen liggéey bi bu amaatu benn laaj boo xam daal waaye sax ko ci laaj lii mooy li nga xam ne mooy doxal leen liggéey bi waa jëwriñ ji mën na tënk sax kii moom moo jiite moom mooy borom fii mooy Cheikh Ibrahima Ndiaye nekkal sëriñ bi fa ci Touba Mboul Kayar waa Touba Mboul dégg ko dégg waaw xanaa di rafetlu rek parti bu baax a baax di rafetlu taxawaay bi nga xam ne taxaw ngeen bu ñëw ci barab bu sell bi siiwal liggéey bu rafet bi nga xam ne ñu fi xew ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal it tawfeexu sëriñ bi bu baax a baax kon daal ñoo ngi sant bu baax di gërëm bu baax jërë ngeen jëf ngeen jokk ba yëpp خير فاتي والجيوب سنتان تكسري حتم ربي أتنا بالحرس ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد سفي